حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Mbaye Dame bu mel to xeneef na ma fi sal gi ci loolu am ran mbir na imran muy aji mag ma soobu ci soobuwaay bii nga xam ne dansé bu mag la te mooy bëgg a soobu ci loo xamante ne lii géej la gu xam ne kenn xamul fu mu dalee fu mu yem ma bëgg caay wax lay suma kenn talaayal kàttan mu mel te xeneef na ma fii saalik am ran mbir imran mbir moo xam ne mu màggal li kaw ni maa ngi nekk la xam ne xumtu taxaw naa ilay jëm te ma xotran daa ji jafe ba murtaxal maraami yéegu waay càkkutéef bi kaana nekk na sax ban daa ji jafe arqaa da gën a kawe wa yam la an na dana fees xal bi suma xol bi ruux ban ci tiitaange lil kat fi ngir huññi gi ma bëgg a huññi xan xawaa mi li la xaqaayiq yi ci sew-sewi xaqiiqa yi nëbb yi xaqiiqa yi kas fan ak huññi koo xam ne yunaasi bu dana ma askanonte bi maanan ci maana laayiqin mu daa ji xeeyoo maxaatirun da nga noon de ay danse la yi ma sóobu nii ay sóobuwaay la yoo xam ne yii nii nit mën na caay dugg ba dootu la xamati yaay kan dootoo xamati foo jëm alxata tippri pu taxaaru dana gëlëm fiyaa ci ñoom wal tarabat rëng-rëngi na al bihaaru géej yëpp li moo jaa ngi ñaal seen ak duus de falaa nu taw wilu den ñuy guddal li xaw fi an yu mel la ngir ragal bu mu yokkatloo guddal gi yokkatloo koo xamante ne day jàng wala nu xasiru duñ gàttal li aj li an yu xil la ngir bañ mu yàq gàttal gi yàq wana tawaxaa danañu jublu fii ñoom bi tawassuli ci digg doomu dikkee li nga xam ne mooy digg doomu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne mbir yëpp bi ci gën mooy bi digg doomu ndax jàng nañu ci alquran mu ne wala tajal yadaka maxlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti nga nekk koo xam ne da ngay jël sa loxo rek banque doo joxe dara nee na baaxut waaye tàllal ba xëppit nag gannaaw yàlla lu ñor ak lu ñor jóg nga joxe it baaxut kon diggante bi am na lu fi ne borom laam yeetu war da di ko gën ñu ko leeralal mu ne bay na tabsirin wa buxlin rutbatun wa kila xaasayni indaama qatal li àndoo ngir naka moom digg doomu al afdalu mooy aji gën doon a satatin ci lu dul jéggi dayoo illal tiraaran rek lor moo jiban gu daaji waral taqriira usulihi leeral ay cosaanam ndax loo xam ne ak lor moo ko tegee ko defee nag ñu leeral fa naf taxi danañu sàkko nag at tahriira wéral wan naa su nit ñi fi asa samaan jamono ji asma dogg nañ xadmal hudaa mab bu njub aj mahon dajee nañ ñëm ñëpp complot xalal fasaadi ci yàq rek nee na jamono ji ma nekk man alaaji xali yu sëtu bëgg a taalif téere bii jamono jooju de nit ñi ñëpp dogu nañ ci mab bu njub fexe daal kenn ku nekk daal gannaaw bu yàlla wéyee sa bakkanu sa bànneexa bakkan rek nga topp njub kenn jublootu ko fasatuñu yéene gannaaw yàlla kenn ku jub waaye ñoom ñëpp complot nañ dajee léegi ci yàq rek man yun hil ku bëgg a buurloo annaasa nit ñi biaatal waxtu ci waxtu wi li leen mi jëmee ko ci xam-xam saa moo ñu togg ko bi sërri màqati ci késti njëppiti ñu jéppi ko waaye fal xusru perte kullul xusri gépp ak perte min bay xel fasaadi mu ngi tukkee ci jaay ak lamb fii sooxi man ci marché ña xam ne xar xam moom matale ne leen kullul fasaadi gépp ak yàq nga jël marchandise moo xamante ne mooy marchandise am njub ak marchandise am bëgg a defet yóbbu ko ci marché ñoo xam ne dara safut leen lu dul yàq bëgguñ ci njub dara kon da ngay xam ne sa marchandise mooma ca dëgg boo amul sens du mën a jar fal jullu xëf minum ci ñoom li xëf ci ñoom xat yaraa dana mu gis iftixaaran ak damoo ala tasay yi si yëti nasara ci yirexoo yirey nasra bi
fexe rek sañce yi nasaraan yi li nasaraan yi di sol daal lañ jàpp ne sol ko mooy ndam aw si yetil yahudi wala yirehoo yire yahudi wala majoosi ak majoosi li saaka ngir loolu nag laa yootoona deesul leen jox xayra buusi lu nu weñsu duñ daje mukk ak seen bànneex lañ bëgg duñ ko am de kenn ku ci nekk la nga bëgg ci yàlla doo ko mën a am ndax kenn xawu ci yoonu njub xat na ba soo sànne nañ alhudaa njub war a sóorihim ca seen i gannaaw waxam maroo ñuy dundal addunyaa haduna ala xuróorihim ci kaw seen ak xoru de te mooy naxu xaduna képpaleen soxal lépp loo xamante ne lu dina soxla daal ñu nga ca waaye loo xamante ne moom la diina soxla yàlla soxla ko loola moom seen yoon newu ci ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يا لمن قل فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partager topp tey Kër Baye Dame